sëñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax ne wa man ala shay'in xaar mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sayara numuwuhu bi sabran wa in ala ma in qara xul mawlida xayril bashari fashur bil mutahhari yakun fu kay dal marxami may laaj lan la ñuy war a naan ba mën a am njëriñu li mu wax ñaare bi may laaj ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ne raufun rahimun turam la raufun rahimun turam la dama gis ne kooku ci min asmaillahi la may laaj lu tax ñu askanale ko loola raufun rahim fu mu tàmbale woon ci bay bi la kii wa man ala shay'in qara wa man ala shay'in qara mawlid sayyid wara tabarrukan fa sayara numuhu bil fatxami wa in ala ma'il quli mawlid xayril bashari fa shurbu lil mutahhari yakufu kayda marghami yunawwiru al qalba sharab min dhalika al ma' bil mujab wal qalbu yahyi duna aab wal qalba yahyi duna aab wa an saqayn yahtami li ihya mawlid al bashir yahmil iyala wa duyur fihi shifaa'un lis sudur li kulli hadiyin tamit loolu lépp ci ngëneelu guddi gàmmu gii la mu ne képp koo xam ne siin nga dara jàng ci jàngi guddi juddu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ñam la wala alal la wala lenn looy jëriñoo la nga def ko ngir barkeelu ci barkeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy sayyidul awwalina wal axirin tax suñu borom bind asamaan ak suuf yëpp loola la da nga gis mu yokku dana dolli ko maanaam bu dee xaalis bu dee wurus bu dee yére bu dee li mu doon rek fekkee ne jàng nga ko ci ndox moomu ku ci naan dama dundal sa xol te dana ko leeral te dana fekk pexam seytaane dana la ko fegal te xol te ndox moomu naan ci dana leeral xol ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dana dundal xol bi dootu am ayib te dana ko fegal texee di bu nekk ihyaa mawlidin bashir yaxmil iyaala wa duyur fihi shifaa'un li sudur li kulli hadiyin tamit dundal guddi juddub yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy bégal julli ñëpp ci àjjana dana aar sa njaboot dana aar say kër te nee na saafaraa ngi ci yoo xam ne day saafara sa xol ñeen képp koo xam ne jullit nga askanoo ci lislaam waaw kon nag li mu nekk di ko def dama ci gën a dëgëral dama ci gën a xel moom waaw ndax dundal guddi gi dañoo guddik gàmm ak guddik laylatul xadar lu ci gën a màgg di laylatul xadar xam ngeen an indi na ko guddi gàmm alquran indi ñu ko ndax bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu fi jógee alquran dootu wàccati ndax ci moom rek la alquran mën a wàcc mën a wàcc beneen jaam ndax jiital alquran beneen jaam attani ko bu ñu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam waaye nag guddik laylatul qadr moom gannaaw moo ëpp doole junni weer yoo xam ne da nga koo jaamu yàlla xeetu jaamu yàlla bu mu doon jënd guddeetu nga dundal ko mu ëpp tuyaaba loolu lu réy réy la mu am mag ak njëriñ bu tax ñu nëbb ko jaam yi ndax bëgg nit ñi di ko ndax bëgg jullit ñi di ko lamb di ko dàq ci weeru koor ndax ñu dundal guddi yu bari guddi gàmm nag sabab laylatul qadr mu sabab laylatul qadr ndax sallallahu alayhi wa sallam bu ci bëri adduna bu ñu woon moom kenn du xam laylatul qadr ñëpp xamee nëbb nañ ko waaye nit ñu ordinaire yi nañ ko nëbb waaye am na ñu ko xamal ndax vraiment chey ay bu ñu seetee xadis yi ci yoon bi ñu wax day dal di dañuy dal di gëm ne kenn xamu ko ndax dañuy dal di gëm ne sax yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ni ma waxoon ne xamaloon nañ ma laylatul qadr waaye bu ma génnee jëm si ci yéen ngir wax leen ko ñu fàttaloo ma ko maanaam ñu fàttaloo ma wax bi ma wax leen ko ndax suñu borom ñëpp ñu xam ko daf koy nëbb ba yoon xiyaam lu ñu ko xamal rek nekkul loo xam ne ñëpp dañ ko war a xam guddi gàmm nag mooy sant xéewal yi nga xam ne kii ko indi yi moom indi laylatul qadr ko defee boo ko dundalee moom guddi nga xam ne mooy guddi gàmm
lépp loo si jublu rek suñu borom dana ko defal booy si jublu woon sax dundal laylatul qadar da nga ko ci am xamul na ndax guddi laylatul qadar boo ko dundaloon yéene ci dundal guddi yonent bi xamul guddi yonent bi xamul da nga ko amul de mën na am baax na ci xajee ci baaxu yàlla waaye guddi ajjuma maanaam ashrafu guddi qadar doon bu ci nekk ngëneel yi dul jeex la guddi gàmm ngëneel yi mu am mooy mbooloo mi daje bi ndax ngëneel mbooloo day ful yoolu kenn ku nekk na mbooloo mi gën a bare ba noppi day tax ñu sant ki nga xam ne bi mu ganee àdduna ki nga xam ne baax ko ci moom te mu jugo bam tax bañ ko xamee ne Aminatu mooy yaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na doom bindaan ma ko wax jaam ba dafa tedd ba ko yàlla ba yàlla googu mu te moom mu yéefar ba yàlla googu mu ba yàlla jaam bi yéefar tax na moom ki bàyyi yàlla ci juddu yonent ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu waxtu woo xamee ne juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu ga ñëw na kooku kay dootu ko mbugal ndegam nag ci yéefar mooy bëgg ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek bay goreel jaam mu di ko segal mbugal rawatina jullit kon guddi gàmm lu ñu ci wax rek lu ko ëpp la kon loolu sëñ Tuubaa ci béréb yooyu daf ñuy soññ ngir ñu gën a xër ci dundal guddi gi gën a am yaakaar ci li nga xam ne suñu borom gën a na ko ci defal insha allah